bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi baaxoo di seetaan seen télévision bi di Majmahun Nurayni TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar comme niñ ko yàgg a defee ak yéen rek ñoo ngi fii tey fekk si fi waa daayira soldaaru Serigne Saliou Touré si li nga xamante ne mooy wàccaay ndogu yi xam naa damay daal dugg si biir rek dékk leen sama micro ñu ànd ko ak ñoom. mbokk taalibe yi ñoo ngi nii fekk si waa ñi nga xam daara bi nga xamante ne mooy soldaaru Serigne Saliou Touré ma taxaw ak ki nga xamante ne mooy seen jawrin ak jawrin bi nekk si cuisine bi xam naa du ñàkk ma dékk leen suñu micro rek ginnaaw buñ la nuyoo ba noppi jawrin ziar la naka ñu bëgg a xam liggéey bi daara ji ak diggante daara ji ak Serigne Saliou Touré kañ ngeen ko door. waa asalaamaaleykum ñu ngi leen di delloo nuyoo bi bu baax a baax te di leen ziar. gannaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen itam ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen teewaay ci liggéey bi nga xamante ne nooy koy liggéeyal Maolana Cheikh Saliou Touré waaye comme ni nga ko waxee rek ci say biir wax liggéey bi sëriñ bi dogal na ni ñooy ko tàmbali ci 2019 ànd ko sëriñ Khadim Touré biñ koy door nag liggéey bu néew la lool waaye itam ñu jëlee ndigal ci sëriñ bi mu jox ci ndigal sunu kilifa sëriñ Khadim Touré général ñu ànd ko moom 2019 ba 2025 bii ngeen ñu fekk ci liggéeyu ndog yi ànd ko moom ci liggéeyu xarit Tabaski yi ànd ko moom ci liggéey Yawmal Ashura ba ci màggal Tuubaa lépp sëriñ bi maase jox ko ci ndigal ngir mu ànd kook ñii mu ko booleel di soldaari Serigne Saliou Touré yi boobu ba léegi itam dara soppiku wu ci dara changé wu ci ni ko fi sëriñ bi bàyyee woon noonu lay continuer noonu la ñu ko àndee ak moom waaw. macha allah kàddu yi am na solo ni ko fi sëñ bi bàyyee woon noonu lay continuer muy mel ne lii nii ngeen di def ndigal la lu leen sëñ bi jox wala seen xam-xam bu rafet la ak seen am Pastef. waaw lii nag ndigal la loo xamante ne sëriñ bi moo ko fi bàyyi ndax manees naa wax ne ndog yi nga xamante ne moom la ñuy togg di ko yóbbu ca kër sëriñ ba ku baax ki Maolana Cheikh Saliou Touré moom moo njëkk a taxaw daan ko taxawul boppam daan togg ndog yi nga premier jour bi nga xamante ne mooy premier jour koor moom ku baax ki Serigne Saliou Touré moo ko daan togg daan ko jox jaami yàlla yi. beneen bi topp mooy itam ndog yi fonk na ko fonk goo xamante ne bu fulk bi masaani jeex ba waxtu dog ba noppi moo daan toog tooginam wu jekk woowa yor kuddu ga daan ko tibbanteel boppam li jëm ci jaam ñi. kon yaakaar naa loolu bokk na ci liy firndeel ne sëriñ bi liggéey bi lu ko njoroon la. beneen bi topp mooy buñ xoolee ci yoonu murit xool ci taarixu yoon wi danañu xam ne que togg ndogu ci taarixu yoonu murit la bokk ndax ko xool jamono bii ñu toll Baay Faal yi fépp foo dugg ci seen YouTube bi moo xam ci TikTok yi fépp foo dugg da nga leen fa fekk ñu nekk ci liggéey booba nga xamante ne maam Sidi Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon. kon loola jàpp naa ne taarixu yoonu murit la ñun nag ndigal li fi sëriñ bi bàyyi
te ñu ànd ko Serigne Khadim Touré ndigal loola la ñuy wëyal waaw jërë ngeen jëf. ñu ngi lay jaajëfal bu baax si leeral yu am solo yi du ñàkk tamit ñu dékk suñu micro ki nga xamante ne mooy jëwriñu waañ bi jëwriñ ginnaaw bu la nuyoo yow tamit ziar la loo ñu mën a dikkal si wàllum organisation bi naka ngay coordonné ak mbokk taalibe. waaw di wax asalaamaaleykum yéen waa site bi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal fii ci waañu Soldaare di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré xalifa Serigne Saliou Touré mu yàgg fi lool te moom jabatu Serigne Saliou Touré gépp di ko ñaanal suñu jëwriñ ci yoon bi muy Serigne Khadim Touré général moom mi ñu teg ci boppu liggéey bi ñu koy saytu ndax dañ ni organisation bi moom mën naan na yombul ndax ay tout tànk ñu boole leen ak tout tànk moo leen a jubante dina xaw a metti mais dina yomb ndax dañoo bokk bëgg-bëgg ñun ñëpp li ñu bëgg mooy liggéey bi jàkk sëñ bi am ndam sagu sëriñ bi ndamu sëriñ bi lañ bëgg moo tax chaque jour dinañ def luñ mën ak lu ñu mënul ngir liggéey bi jëm kanam liggéey bi taaru liggéey bi sell comme ni ko sëriñ bi bëggee ndax li Serigne Saliou Touré moo ko daan defal boppam moo daan taxawul ndogu yi boppam saytul ko boppam séddaleel ko boppam kon nag suñu wëlbatiku waatee Serigne Khadim Touré joxaan ñu cër boobu noonu dañuy sant ndax ñun amuñu lu dul Serigne Saliou Touré Serigne Saliou Touré nag Serigne Khadim Touré la ñu joxañ te dañu sa kilifa fam la joxoñ rek fa nga sañ a xool ñun nag Serigne Khadim Touré li mu ñu joxoñ mooy ñu saytul ko mbanaam yi saytul ko ba ni mu ko bëggee mu amee noonu. kàddu yi am na solo la ginnaaw bi leeral yooyu taxawee boo leen buñ demee nga xamante ne dog jot na ngeen jël li nga xam ne moom ngeen doon préparé fii jébbal ko sëriñ bi ngeen bokk taalibe yi xëyloo ko loolu lan lay def si yéen mbégte gi ngeen ci am. waaw loolu mbégte lay am rek mbégte lañ ci am rek ndax comme ay julit lañ nekk ay taalibe te suñu wasila nii la ko daan doxalee da daan jël dépense am joxe ko ngir ñooñu dem taali ci añ kon nag ñun suñ ko defee wëlbati ko toggaat ay bagaañ yii dem yëtal ko xalifaam bi fi nekkal mu séddal ko mbokk taalibe ñu xewloo ko xol bu sedd lañ ci am ci contentement bu baax a baax. macha allah ñu ngi leen jaajëfal bu baax si kàddu yi am solo ak leeral yi. ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان